salaamaaleykum mbokk yi tey nag ñëwaat nañ fii ci àll bi ba tey ñu ngi ci àll bi ñëw ci jur gu gàtt gii nga xam ne moom la olof di wax mbaam nag ba tey dafa bokk ci suñu aada waaye ñu cosaan lu yàgg muy ñu ko yàgg bëgg waaye tamit mu bari ay kiimtaan bari secret mbaam di jur gu dëgër bopp jur la goo xamante bi boppam bi dafa dëgër bari secret lool di jur goo xamante bi itam saytaane yóbbu ko moom mbaam saytaane yabu ko di jur goo xamante bi itam fànn goo jël baax na ci faj ci mystique ci lu bare li tàmbale ci wey nopp yi der bi yax yi geen bi fi doon ni geenam bee nga gis nii bu yàlla attee nit ki nga xamante bi dafay fubal te bañ di damm wala mu bañ am blessure bu amee ci kawar gi lu mu ci am mu def ko ab téere di ko takk ci tànkam bi nga xamante bi moom lay dóoree bal bi doo mës a gis mu am blessure ci mas mooy geenu mbaam bi kawar gi ki nga xamante ni bi itam dafa bari ay noon wala dafa bari xeex weyi mbaam mi waaye bu mu jël weyi càmmooñ bi weyi tànki càmmooñ yi tànki derrière yi bu mu ko laal tànki kanam yi moo may fexe ba am tànki kanam yi bu ko amee weyi naka booleeg pont sangoo ko loolee dina génne noon bu ñuy xeex koo xamante dañ koy sonal rek ngir yàqal ko ci aju mbaam neefareem yii baax na trop ci cuuraay koo xamante ni maanaam seytaane fi ko solu bu ne seytaane nag lépp loo xamante bi maanaam xeetu jinne moo koy def ci yaramu doomu aadama bu yàlla attee mu am li nga xamante bi mooy neefare mbaam mi bu ko amee am na cuuraay li ñuy wax mu ñànkaase bu ko booleeg moom di ko suuroo loolee dina daal denc ci moom mooy neefare mbaam yi mbaam boo ko xoolee li ci ëpp ci ab dóom lay xalangu mooy sangukaayam moo tax mbaam yéeme boo xoolee li ëpp ci fi muy xalangu ci ab dóom la tàmmoo xalangu kon bu la neexee tam doomu taal nga tubb ko fexe ba boole ko ak day maanaam neefareem yii def ko ci ndox nga sangoo ko dina génne tooke yaram maanaam muy galaaju gémmin maanaam jafe-jafey gémmin wala cat bët bu ànd ak tooke wala gémmin lu ànd ak tooke soo ko booleeg doomu taal ak neefare mbaam yi def ko ci ndabul cangaay sangoo ko lépp loo xamante bii cat la wala lu ànd ak jafe-jafe dina daal di deñ te loolu yaa ngi koy mën a amee ci neefare mbaam su ko defee bu yàlla atteen tey jii mbaam mi dee li ñuy wax faar yi mooy côtelette yi la nit ñi gën a xam mooy wet gi faar yi bu fekkee ne nit ki am na ko mu bind ayatu kursi yu lëmase ko dem ba ci këram mu suul ko foofee loolu itam kaaraange la ci kër gi kon mbaam maanaam lu bari njariñ la ci nit ki ko am
ak nit ki koy jëfandikoo te xam na mu koy jëfandikoo nekkal gam la fay nekkal dina tax lépp lu nit yanu nar koo jëmale ci sa kaw ca mbaam ma lay dem te bu demee ci mbaam mi du sotti comme tey jii bu fekkee ne da ngaa doon nitu njiit nit koo xamante bi da ngaa yilif lu bari lu diis ci sa kaw da ngay jënd mbaam seet koo ko dénk te di jëkkati xont di ko jox mu la koy xottal waaye mu doon ci seg moomeel loolu dina tax gàllankoor bu jóg ngir yow ca mbaam ma lay dem te bu demee ci mbaam mi du ko lor kon mbaam symbolam bari na am na ñoo xamante bii sax weex yi ngay gis fu ci nekk ñu laal fa ndox mu versé ci bool raxas gémmiñ gi raxas dënd bi cangaay loolee am na luñ koy jëfandikoo pour doomu aadama kon tey daal ñëw nañ fii nga xam ne jur gàtt gi moom la ñuy wax mbaam muy loo xam ne baax na ci kër muy rab boo xam ne du jommi mbaam du jommi rab yi nga xamante bi du ñu jommi mbaam bokk na ca te bëtam yi itam lim mën a gis bari na lool ñaare foo ko déggee mu àddu ci ŋaax mooy jooyam yooyu nag ñaare bu dee guddi rek xamal ne am na lu mu gis kon kii daal moom mooy mbaam mbokk yi ba tey ñi ngi ci àll bi rek xam naa ne àll bi moom di fas nañu fee yàgg ndax lii lépp ngir indi leen njariñ yi rek jóge nañ sànq ci mbaam xuux démb tey nag ñu ngi leen indi li nga xamante ni mooy mbaam xuux mbaam sëf leen jóge tey ñu ngi ñëw ci mbaam xuux lii li leen di wax nag day xam-xam waaye xam na ne lu ñu araam la waaye xam-xam moo mel noonu xam-xam da ngay wax da ngay waxtaan waaye nag ndax xam nañ Sénégal maanaam des fois di nga dugg ci loo xamante bi ñoom dañuy jàpp ne xamul ne yow ma koy waxtaanee xam nga ne araam na xam nañ ne lislaam digaluñu ñu koy jëfandikoo waaye waxtaanewuñu yàpp yi ñi ngi waxtaanee ci njariñ li ci nekk te nit mën koo jëfandikoo sunu diine mayuñu ko nag ñu koy jëfandikoo waaye xam-xam la xam-xam nag waxtaan la lii la ñuy wax mbaam xuux nag bari na lu muy saafara ci doomu aadama kon bu koy waxtaanee ni ñuy waxtaanee xam-xam bi xam-xam bi ci nekk nag mooy bari na xale yoo xamante bi bëñ moo leen di yóbbu àlaaxira bari na ñoo xamante bi seen feeñal mën na leen a rey bëñub mbaam xuux boo ko ëwalee takkal ko xale ba tuut des ci buy feeñal du am problème mooy bëñub mbaam xuux boo jógee ci loolee li ñuy wax weey mbaam xuux bu yàlla attee xale buy jàng dox te nga bëgg dox ba gaaw te du ci am benn safaan bu la neexee itam nga takkal ko soo ko takkalee dox ba day yomb day gaaw ndax misaalu mbaam xuux ni ko yàlla bindee mooy heure bu amee doom rek doom ji lay daw mbaam xuux ngay gis ci jur gi saa bu ëmbee ba am doom bu doom ji daanoo rek daw na doxi soxlaam kon loolu miracle la muy xam-xam bu doy waar bu yàlla def ci moom bu ko defee nag weexem yooyu boo ci amee lu mu tuuti xale boo ko takkalee doxinam day gaaw te du am benn safaan ca loola su ko defee kon foofu daal mën nañ faa def point ndax xam nañ ne réew mi day réew moo xam ne dafa naqaree waxtaane xam-xam yenn saa yi da ngay indi dara ngir baaxe ko askan wi waaye jaxase gi ak yàq yi bari ba tax na lii daal nañ koy bàyyi xel ci ñaar yi nga xam ne moom la ñu wax muy xam-xam bu wér bu leer bu gaaw waaw kon daal lii la ñuy wax mbaam xuux jóge nañ ci mbaam sëf kii mooy mbaam xuux su ko defee nag ñi nga xamante bi am nañ jafe-jafe boobu buñ ko utiliser gis ko njëriñ li rek lañ bëgg ñu xam ko kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. abonneel nga activer sa cloche de notification pour nga bañ a rater suñu yeneen vidéo